ñi ngi lay ñaan nga abonné ngir yokk doole sunu mobile TV. naka noonu bi lawhi wal xalami bayit bi moom kiis la loo jàng dootoo ko fàtte yéen élèves yi yéen ñi jàng kiis dëgg ngi nii waaw kiis dëgg mi ngi nii bi lawhi wal xalami al mahfuus summa bi harsika al asimi wa bil kursi yallaahu yaa sol xuwati al matin wa yaa arsi al asim yaa majidu wa yaa xalami al mahfuus wa kursi ak neexoon ni xam nañu firi sax bayit bi kiis la kiis waaw fukki yoon ak juróom nga koy bind li ci ëpp moom ay bayit fukki yoon ak juróom nga koy bind boole ko lii ma ci wax du bind bayit dong de ak lii ma wax def ko kiis def ci lem boo amul lem jëlal suukar def ci saa boo xëyee bala ngaa lekk dara naan ci góox ci waaw loo jàngati doo ko fàtte insha allahu taala waaw loo jàngati doo ko fàtte waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel wa bil qur'ani wa bi tawraati summa bima daawuda jaa bihi wa ruuha yallaahu nga bintak ci yallaahu ya rahuuf ya maliku samani ya rasaahu ya fattaahu ya jawaadul majidina wal mujahidina ya fardusin bayit bi it dafay dox ci wàllum bayre ci lay dox bind ko fukki yoonu juróom moom it sangoo ko ñetti fan boo koy sangoo it bu dee kaw terrasse jëlal bang taxaw ci bang bi sangoo moom it da ngay féete kaw nit ñi da nga siiw lool waaw ni faatixa siiwee moom ni faatixa siiwee na nga ko siiwee bu dee siiw doo nga bëgg nit ñi xam la ñëpp la xam insha allahu taala balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wa ali wa sahbi wal aswaaji yallaahu ya baalixu nuuru samawati wal ardi wa yaa xawlan min rabbi rahimin wa yaa salaamu wa yaa daafihul afaati lii boo bëggee maanaam soo bëggee suñu borom may la fan wu gudd lool nee na bayit bi képp koo xam ne si ne bind ko fukki yoonu juróom suñu borom subhaanahu wa taala dana la may fan wu gudd lool saw askan da nga bokk ci ñi ca gën a gudd fan waaw saw askan boo ci gën a gudd fan yi da nga bokk ca ñi ca gën a gudd aw fan waaw kon loolu moom ñun ñëpp ko bëgg fanu gudd fukki yoonu juróom képp nga koy bind mën nga ko bind sa bopp jàmb ko segg ko jël kayit di teg nee waaw daal koy tëru benn yoon naan ko saw askan da nga bokk ca ñi ca gën a gudd fan waaw fanu gudd lool da nga ko am waaw te bayit bi it maanaam day dox ci ki nga xam ne dafay yàqule lu bëree bëri koo xam ne lu mu yaakaar mu yàqu lu ñu ko jox mu yàqu liggéey bu ñu ko jox maanaam mu réer ci ay loxoom wala du ca jariñu bayit bi da ci dox waaye su boobaa moom da nga koy wird 113 fois téeméer ak fukk ak ñett bisu altane insha allahu taala wasbilan alayna rabbi xaafiyatan wa hablana alxasda fi daarin yallaahu almawjudu almukarrami rabbi habli aafiyatan wa darajatan walxasdi walmajdi yallaahu ya quduusu ya xawi ya matin ya xarsil azim ya sal arsil azim bayit bi soo ko bindee yaa ngi ko bind bisub talaata nga ko bind moom it mi ngi dox ci wàllu umute mooy ku tëju koo xam ne ay mbiram yépp a dëgër waaw koo xam ne daal lu mu yóotu bu doon waxi soxna ñu dàq ko bu déposé ay këyit daanaka duñ ko jël liggéey buñ ko dénk balaa la ñu nangu ko nga xam ne daa ay mbiram yépp a tëju bisub talaata la koy bind waxtu bu mu ko bind baax na waaye na nekk bisub talaata waaye su boobaa da koy bind 113 fois téeméer def ko ñett di ci naan di ci sangu diirum ñetti fan umuta ko day dañ lu mu ko diggante dana ko jox lu mu yaakaar it dootu tas insha allahu taala bayit bi ci topp it waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihina min alxayrati yallaahu nga teg ci allahu la ilaha illa huwa alqudusu salaamu mukarrimu allahu jabbaaru wahab rasaaxul fattaax ya baasitul arshaq ya musawiru ya mudabbiru umuri bayit bi moom day dox ci kaaraange da lay protéger waaw yaa ngi koy bind juróom-ñaari yoon jàmb ko
seggu ko dem bërëb bu set bu laab nga sangoo ko waaye boo ko defee de mbindeef mënatu laa liggéey de waaw nit ñi dañuy sonn rek kuy liggéey kuy fas kuy dem ci njabarkat yi diw nit mënatu laa liggéey ba liggéey ba jàpp waaw nit mënatu laa liggéey ba liggéey ba jàpp waaw te ku la liggéey ba dellu ci kawam ku la liggéey ba day dellu ci moom ba nga xam ne di moom a liggéey wasluk bina nahja rusdin wakfina salalan watrudana jinna wa shaytana yallahu allahu taswiran faswiran musawiran kullaha wahidu yallahu ya wadudu ya samadul karim ya rasaahu ya samihu ya alim bayit bi boo bëggee sunu boroom yokk sa wërsëg yow daal liggéey bi ngay liggéey gisoo sa bopp wala gis nga ne li ngay am daa néew bayit bi boo ko defee boo ko bindee moom mi naan ko sunu borom subhanahu wa taala dafay yokk sa wërsëg gi soxna yokk sa wërsëg gi doom te bayit bi dafay jubóole maanaam ñi nga xam ne si ni ñoom nga bëgg ñu juboo bind ko rek bu ci def dara bind ko rek kenn ku ne nga jox ko ci mu naan kenn ku nekk moroomam moo koy gënal boppam dafay jubóole waaw li moom am naa ci preuve leer nañ dafay jubóole ay nit moo xam soxna ak boroom kër moo xam wujj ak wujj moo xam ñaari doomu baay moo xam ñaar ñu bokk benn atelier wala benn place ñaar ñu xuloo ñu nekk bindal bayit bi kenn ku nekk na ci naan ca la nga bind ca saafara sa ñoom ñëpp ay juboo bëgg juboo bañ juboo farfar insha allahu taala wa kamilan kullama nanhu wa naxsuduhu wa hablana kullama naxtaaru yallahu nga teg ca tuuti mulka wal malakuti wa kullu shay'in xaalib wa yaa xaalibal umuri wa yaa kaafi saaxidul waaxidul qahaar bayit bi moom it mbokk yi dafay dox ci wàllum kaaraay nga kër bayit bi sax am na loo koy booleel waaye loolu duñ ko joxe am na loo koy booleel def ko téere waaye du xalaatuñ koo joxe waaye lu boo ko defee téere koo songool koo dóor mu daanu am na beneen bu gën a ñàng xalaatuma ko joxe wallahi lancim sa tànk nga koy takk bii ku la dóor moom day daanu ñareet ku la dóor moom mooy daanu lu feek yow summi woo tubayam ngeen baal ma dindi ñaari maanaam keppati awtaatam jël sa baaraamu dee bi dugal ca taado lu feek di foo ko du jug waaye loo xalaat ko joxe waaw loo ci tànk nga koy takk ku la dóor yow ku la dóor day daanu lu feek summi woo tubayam keppat ci ñaari taatam jël sa baaraamu dee dugal ca lu feek defoo ko du jug wallahi alazim lu feek defoo ko du jug waaw bu la neexee am na ay baat yoo koy booleel xalaatuñ ko joxe te duñ ko joxe bu ñu kenn woo téléphone di ñu ko laaj du ma ko joxe wallahi alazim gi ñaaw bu noppi xalaat du ma ko jox kenn ñëpp ci am du ma ko jox kenn imaam yaar yi ñëpp ci am waaye tey ji nit bu la tooñee boo ko taree tifli ko fam toog fa lay toog di dem àll rek te arrêté bu bëggee arrêté waat nga jàngaat loolu tifliwaat ko wax mu doo arrêté